acca sama gars yi tey li nga xam ne les appels de Pisco nee naa la man laa xambaluwaat dama ko jël ci loxoom daal koy nangu foqati ko dëgg neexul tey nag ma daal di fas yéene def li nga xam ne mooy quelques appels sama yenn xarit ma woo leen ñoom ñu daal def li nga xam ne mooy risque bi ñu daal may wax seeni copain góor ñu wax ma seeni copine Allô? allo Masta Yeah. comment tu vas maa ngi cool Fatou. oui ça va bien waaw nice lu bees. Masta dama doon def benn émission ak sunu People TV waaw yaa ngi en direct instant bi dañuy def bu lii bi desee 5 minutes dañ naa ma naa woo ñi nga xam ne peut-être samay am di jàmm lañ man xalaat naa leen te bëggal naa leen sama bopp ma poser leen quelques questions 5 minutes rek nga am mën na nekk vas-y. non man lu dama ma lay xamul poser jàpp question ma rek xam loolu. yow lay poser benn question rek waaw vas-y. voilà n'est-ce pas am nga nu mu tuddati am nga gel non man non non aw ma gel Masta amoo gel aw ma gel. attends Masta keroog kii yéegoon ci live bi xaw ma kumba xaw ma je ne sais pas Kumba du sama gel dañuy foo TikTok la yow bu ñu indil problème. mais attends Masta indi lu ma leen problème mais bu fekkee yaa ngi ci dara danga naan maa ngi ci dara non mais non non dew ma ci dara ko loolu foo la TikTok la dañuy taal live di foo rek naan kii mooy sama jabar ak yooyu. loolu kese ça la n'a rien à voir aw ma gel. kese la waaw. ok kon da nga ma woo en direct pour ma wax la ndax am naa gel wala aw ma gel. waaw c'est ça ok d'accord léegi xam nga ne xam nga léegi sama position amoo dara aw ma xeer. léegi yow Masta lan moo la dal ba tax amoo gel Masta yow tax ko jabar amoo gel non non man maa ko talul xaalis laay topp mu jigéen. déedéet xaas ngay topp wala dangaa feebar feebar ah ah yàlla na ma yàlla musal ci feebar. déet damay laaj rek Masta xam nga sama xarit nga nañ waxante dëgg rek nag dëgg la kay waaw non saxarit laa waaw dëgg nga ma laaj wax la dëgg feebaru taluma farantu xaalis laa tal feebaruma. sérieux feebaru imaginel su ma amoon gel tamit gel bi nekk Sénégal ma nekk fii ban njëriñ la may amal. déedéet mais feebaru non su ma feebaroon ne la damaa feebar ragaluma loolu genre su ma yoomoon damay ne la damaa yoom yoo xam nga ma man je m'en pas ko feebaruma li ma war a def yëpp def naa ko xam nga rek man xale laa woon tolloon naa ci ah foo naa de ah foog nga dama jël pause rek parce que instant yi xam la laa soxna yàlla baax na Masta jërëjëf waaw taluma farantu ok mën naa coupé mën ngaa coupé kay ñaata nit ñoo ma doon déglu ci sa émission en direct bi baa doola nga def fi mu ne nii kay àdduna bi yëpp a ngi lay déglu na leen seen taat bisu koko kaw namu naa la waaw loolu dëgg la koko yaa ngi en direct ci sunu People TV People TV léegi nag dañ ma may benn 5 minutes boo xam ne damay laaj samay xarit ba xam am nañ copain am nañ copain sa copain nan la tudd tamit waay waa ak fan la dëkk ki la gën a jege rek waaw Ablaye nag mais yow keroog ki ma présenté nu mu tudd mooy ku gàtt kooku rek waaw da ngeen a bàyyi waaw waaw wax nga dëgg ñaaw na torop tamit kooku moom dama ko gis ma ne ko aussi man kay dama ruus ma ne kooku moom lan moo ko dal tamit waaw kooku yow kii keroog nu mu tuddati sax benn jour bi mooy biñ demee fee ne nu mu tuddati sax am na lu biñ doon def shopping noonu c'est Pisco mooy kooku noonu waa ji ñu indi woon nu mu tudd kanti
Omar waaw Omar foo leen mujjee. um, Omar bon dem na ma doxaan fam xef gémmiñ tu vois ba pare du sangu te ñuulaay bi dafa ëpp dëgg la wax nga dëgg waaw ñuul na moom mais xawma woon ba xam dafa am xeetu gémmiñ xam nga man si ginnaaw laa maa toogoon jéemoon fi surage looy ma wax jéemoon pour fi rek ba nga daw. mhm yàlla baax na koko jërëjëf. waaw loolu laa gën loolu la woon jërëjëf ak façon loolu kese la woon. xama woo Aba peut-être dina di Aba wuy waay yow mi Aba yeex nga wuy de billahi kooku yeex nga wuy de Aba sama jëkkër ji allo yow Aba góor nga naan sama jëkkër ji allo ma ne ba xam góor nga naan sama jëkkër ji wala non waxuma ko ay yow ma li ngay wax nga ay sama jëkkër dama tiit di yow nga romb góor naan ko sama jëkkër ji jër waay waxuma kii wax waxut ak ma de kii wax loolu loolu nam naa la Aba waaye nag bul wax loolu waaye tamit nag dama rus waa Aba wuyu ma waaw yaa ngi en direct sunu people TV waaw léegi dama waroon def appel sama quelques xarit laaj leen seen copine nan la tudd ak fan lañ dëkk seen copine waaw nan la tudd ak fan la dëkk waaw tabaarikàlla macha allah laaw la jot waaw léegi de su ma bëggee wax moom dinaa wax ngéwal tey ndax laaj nga ma loo xamante ni nee naa la li nga ma laaj ñuy tey ji sama xol da cay seet dëgg la waaw waaye daal xam naa moom sama bos man bi ma yàlla booleel di nga xam ne yàlla boole nañu ba booleel ndakaaru gi dëgg ndeysaan laa lay wax déggal loo nu mu tudd nu mu tudd maa dañu dàq rek bu ma ko waxee déedéet ma ne sama jëkkër laa koy woowee wax dëgg yàlla li may wax sax xam nga li ñuy waxatee nii sama jëkkër man de yow ci jërë nga nekk sax wala ci rajo en direct kay télé ñëpp a ngi lay seetaan sama jëkkër laa koy woowee tubaarikàlla macha allah laaw la jot laaw la ma làmmiñ ci bopp waaw nu mu tudd xale bi nga xam ne bu ñëpp ne la mu fanaan sama mu feneen ko laaj sama dënd bi ndeysaan kooku nga xamante ni mooy lépp lu nekk sama xol bi rek moo koy def waaw doo mu wax nu mu tudd tamit nettalikat boo koy jox information day gaaw tamit maa ngi lox waa léegi dama lay wax turam waaw def ko ci suuf wax ma ko gaaw waxal gaaw parce que dama ko nopp ndeysaan moo tax yàlla bu ci cat dugg waaw kooku mi ngi tudd tubaarikàlla tubaarikàlla jëbaay borom jaan yi nu mu tudd joor jabaay jabaay ma joor jabaay joor jabaay waaw joor la tudd sant jabaay lu leer noonu neex na de xale an ma tamit tubaari lu yàgg dëgg la te lu ne ci xol feeñ ci kanam loolu dëgg la waaw parce que sëñ bi soo ko woowee waaye lu yàgg nag ba juddoo fi laa ko fekk waaye gëm naa ko dëgg la waaw moom daal tubaari xaal yow ñaan yàlla xew bu suñuy xew nga ñëw dëgg la incha allah ñaan yàlla yow suñuy xew dinaa la woo nga ñëw est-ce que doo nekk deuxième dëkk bi sax mën naa nekk waaye sama yére bi na ñëw ba pare en direct laa koy wax ñëpp dinañ ma dégg yow ba émission bi est-ce que doo ma envoyé lien bi après ma xool bu soobee yàlla su may lii nii dina envoyé lien bu soobee yàlla partagé ma live bi après ma xool amul benn problème yow ñoo far après allez jaajëfal naa la bisous bisous ok merci beaucoup allez ciao allo Coco oui comment tu vas ba yaa ngi am jàmm Coco de yaa ngi en direct si sunu people TV ñu doon def benn émission boo xam ne damay woo samay xarit ma laaj leen seen copain nan la tudd ak fan la dëkk ban copain la
am naa ci ay 4 6 yooyu allo copain laa la wax de sa copain man daal bëri naa ay copain am naa ay 4 ay 5 jëm 6 yooyu tur bi kan la ci Omar Khadim Ousseynou wala Ousmane keroog nu mu tuddati ba ñuy ñëw ci Pisco ki ñu indi woon ci oto bi nu mu tudd ki ñu indi woon ki ñu indi woon ci oto bi keroog bi ñuy dem ci Pisco Khadim waa koo koy Xaadim waaw Khadim la wax nga dëgg da ngeen a bàyyante kooku dafa commencé wu ëppal lu xew ñëw am nga du gémbe fëtulaat gémbe ay koko non mën naa muñ lépp sax loolu waaye yow yaa ngi fàtte keroog may gam kookan la woon may gam bi ñuy dem may gam ki ñu yóbbu waa kooku laa woowe ba duma lépp ak sawar waa kooku moom sawar na trop mais kooku nga yaakaar doo jàpp kooku bàyyi ñu ci des non kooku dafa gàtt waa gàtt kon na ci bax waaye gàtt waa kooku oui naam ba ñuy jëndi glace kooku noonu kan la woon sax kooku moom du ci ñoom ñaar ñëpp kooku mooy Ousseynou mooy ko xees ki waaw xanaa kooku moom instant bi yaa ngi moom non leel bi daa gën a leel te man sama bëggul leel day tàng sama xol waa léegi yow kooku wax ma lan moo tax nga duggoon ci ñooñ ñëpp lan moo tax nga dugg ci ñooñ ñëpp doo leen bàyyi bàyyi kenn ku nekk am na métier am na lu muy apporter borom cek-cek bi nag kan borom cek-cek bi instant bi dama kaa mere ndax dafa sedd mënuma yóbbu fenn kooku ñoo ngi lay jaajëfal pour la coupeel ñoo ngi lay jaajëfal waaw jërëjëf ñoo ngi lay jaajëfal ba dangaa toog ak ñoom ñëpp allô ma chérie oui ça va comment tu vas ça va bien maa ngi sant bu baax namm naa la maa raw rasul yaa ngi si jàmm ma yow dama laa xam ne yaa ngi si jàmm waaw alhamdulilah lu dee yaa bees tax laa xombal waat bàyyi nga ma de yàlla tere duma la bàyyi sama la bàyyi sama bopp nama naa la yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm bu baax a baax alhamdulilah lu dëkk bi wax dëkk baa ngi nii rek mais ma chérie yaa ngi en direct si sunu people TV te dama bëgg instant bi nga risqué Sénégal ñëpp a ngi lay déglu ñu ngi lay seetaan en direct waaw ma ne yaa ngi instant bi sunu people TV dañ ne ma wool sa benn xarit nga laaj ko copain ak fan la dëkk ma ne naa la wax waaw sama copain nekk fi fan la ne muy Australie nan la tudd dade dama wax turam waaye est-ce que xam nga ne boo amee ñaar ba ñett ñi ci des dinañ la bàyyi ndax nee nga mi ngi Australie ama ñaar ba ñett rek moo tax ragaloo de yow man may kappoo nga ragaloo de man may kappoo waaw baax na loolu rek laa doon laaj te yow ginnaaw risqué nga rek sama xol sedd na allez bisous ma chérie allez ciao